fi ma jaar bu ngeen fa jaaree taqaban daan naa réer ñaari weer kenn du xam fu ma lekk ma nekk ci àll bi rek dang jënd naa benn komankaar 20,000 laa ko jënd militaire ya ma ko jaay ma amee ko juróom benni at fu ma ko dugalul amul sëriñ Muniru dafa mujj ni ma bindal ko lijaasa nag komankaar bi bindal ko lijaasa nag ndax mu xaddam la léegi te mooy dëgg sëñ Babacar daf ma ni bés nekk naa lu nekk ci sa maam nekk naa lu nekkam fa la mën a yem mu ni ma nekk naa ba nekk Xudayfatu bnul Yamaan ci côté ma laaj ko Xudayfatu bnul Yamaan lan moo doon taxawaayam mu ni ma mujj naa ko xam sax mujj naa ca xam sax lu mu xamul moom yàlla xam na ko ci barke waaw nit la ku nga xam ni dafa jékki-jékki di addu yonent bi ni kii du Xudayfa bi ma xamoon ndeke nubuwa moo jeex mais wax yu jeexul waaw nubuwa moo jeex mais wax yu jeexul ndeke Xudayfa yàllaa ngi defar làmmiñam di defar xolam yonent bi yëg ko ci moom te Xudayfa ci boppam yëgu ko dem ci ba yonent bi yéem ko benn kiimaan ndeke yàlla dafa bëgg Xudayfa superviser les renseignements généraux parce que renseignements généraux mën na yëkkati régime comme mën na ko daaneel ça il faut le dire te booba li tax Sëriñ Babacar wax ko amul kenn ku xamoon ni Maodo ko jur bu ko defee dëkk bu ko neex mën na fa fanaan def fa enquête am ba xam muqaddam yi jub ak yi jubati mu bind ci rapport indil ko Maodo parce que ñi ci des dañuy boolente waaye labiré wuñu Maodo dañuy boolente waaye moom dafa labiré Maodo waaw nee na ci làmmiñam boo gisee ngin gi néew gen gi néew ngin gi néew maa ko tudde ngan gu néew ndax dama fa dem te bañ ku ma xam ndax dafa am kuñ fa tuumaaloon ci wàllu Maodo nekk du dëgg ma dem lijjanti ko ba xam ni du dëgg mais kenn xamul ni Maodo ma jur ndax kër ga ma dal moo mujj ca dëkk te ne pajaas ba ma fanaan nee na xaaxaam ya ca nekk rek mënuma la ko nattali parce que kenn xamul ni Maodo ma jur mësuma ko nangu ne mu ñëw nag ni Maodo liñ fi indi yëpp dara du ci dem nii la deme nii la deme nii la deme nii la deme mu ni ma defal naa ko ko Guinguinéo defal naa ko ko Diourbel defal naa ko ko Saint-Louis defal naa ko ko Louga moo tax maa nekkoon Xudayfatu bnul Yamaanam benn bés maître Doudou Thiam téléphoné
ni ma ndax mën naa la gis ak al yàgg jaay ma ni ko farata la fekk Senghor tukki mu assuré intérim ma ñëw mu ni ma dama joteeg moom parce que dafa am lu ñu bind ci man te jaarul yoon du dëgg mu ni ma nag lan nga ma mën a jox ci preuve ni du dëgg ma ni ko ki ko bind def na ci faute loolu rek laa la mën a jox comme preuve ci ni du dëgg ma ni ko mu ni ko parce que renseignement généraux du bind rek da ngay def analyse tirer conclusion dimbale ci chef bi te loolu ko koy def du def faute ci phrase yi xamuloon mu ni ko te fii faute rek la feese Senghor ni ko wax nga dëgg Senghor ni ko wax nga dëgg parce que kiy boole te mënul bind lu correct li muy boole xamu ko ça il faut dire la vérité kon nag Hudayfatu bnul Yamaan looloo tax ñu bàyyeele ko tariqa yëpp mooy seen patron